Link, votre première radio en ligne à Khombol et environ. Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. salaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di tàmbalee ci nuyoo bi di nuyu sunu sëriñ Mate Sylla di ko ñaanal fa mu nekk yàlla na yàlla doole ay leeram taaf ñu ci barkeem di ko ñaanal sëriñ Sumbulu Sylla xaalif sëñ ci la tafsir ak waa ci lewante yëpp ñu ngi leen ñaanal di nuyu ak ziar sama bunt ci sëriñ Mate Sylla muy sëñ Ahmadou Sylla maa ngi koy nuyu bu baax a baax tey nag yàlla def nag ñu ñëwaat fii ci studio Khombol Link toog ak ay kilifa yoo xamante ni dañoo jóge ba Ndiéne Sarax ndax xam naa tey plateau bi lu spécial moo fi am bu ci kanamee tuuti dinaa ci ñëw bu ginnaaw bu ma yeggalee nuyoo bi ñu ngi nuyu waa Khombol yi ñuy seetaan yëpp di nuyu village environnant yi nga xam ñi ngi topp à travers Khombol Link ci YouTube ci Facebook ci Twitter ci TikTok yëpp ñu ngi leen nuyu bàyyiwuñu kenn ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa Khombol di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp di nuyu aussi kilifa administratif yi nekk yëpp le maire de la commune de Khombol suñ ko nuyoo rek mën na noo yóbbaaleel kilifa yëpp ñu ngi nuyu mbooleem koo xamante ne rek internet nga da ngay jël sa téléphone wala nga ni topp ci benn plateforme boo xamante ne rek ci Khombol Link la bokk rek ñu ngi leen di ziar bu baax yéen ñëpp di leen nuyu di nuyu sunu jigéen bi nga xam ne moom mooy sunu régie Fadien Fall ñu ngi koy nuyu bu baax Xaadim tey man ak yow ñoo toog dend ak Serigne Xaadim encore lu yéeme ci plateau bi moo am c'est une première yaakaar naa ci studio bi bu ñu demee ba ñetti Ahmadou daje ci benn studio jàkkaarloo ak Seydina Mouhamad ak soxna Fatou dend ak ñun yore caméra bi loolu lu yaakaar naa waxtaan bi tey dina ala doome ni ko Serigne Mansour daan waxee tey ñi ngi am suñu loxo càmmoñ Xaadim Fall ñu bëri nag xam nañ ko fii ci Khombol mais tey du ma dem ci Khombol ak moom damay dem ci Ndiéne Sarax ak moom sama loxo ni jor ma am fi Serigne Khadim Ndiaye moom it aussi mu nekk reporter fële ca commission domaniale bu Ndiéne Sarax nekk en même temps conseiller municipal moom it dinañ ñëw ci moom bu neex yàlla tey waxtaan bi noonu lañ ko bëgg a defee ci diggante bi nag Ahmadou Bamba Faye moom mooy présentateur émission Cëslaay ñu ko xam ni dañ koo baaxoo di ko def chaque mercredi mais nag dafa am loo xam te daf ñoo dab ci diggante bi moo tax nag ñu def ko tey ci talaata ji ndax suba dafa am lu bëri loo xam te dañ ko war di ko doxi looloo tax nag ñu tey dañuy gaaw profité def émission bi kon sëñ Xaadim ginnaaw bu ma la nuyoo nuyu sëñ Xaadim Ndiaye maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyu ñi lay xam ñu ngi lay seetaan à travers Khombol Link. ok asalaamaaleykum mbokki internet yi wéy di ñu topp jamono ji tembe à travers Khombol Link TV maa ngi nii bu baax ak suma xarit le présentateur de cette émission Cheikh Bamba Faye di nuyu suma xarit Xaadim Ndiaye mu ma seqal jataay bi di profité nag di balu ñëpp àq ci weeru koor gi ñu nekk di bal ñëpp àq di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu kattanal ba nu fekkee lii ren yàlla kattanal ñu ba nu fekkewaat ko déwén di nuyu nag képp koo xamante ne ni nee naa la rek yaa ngi ci commune bu Ndiéne Sarax moo xam nga ñuy topp ci jamono ji tembe wala sax jamono ji tembe xëy na tënki jamono tax mun nañoo topp ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu Khombol gi nga xam ne tamit ñu bëri xam nañ ñu fi yëngu di nuyu bu baax le premier magistrat de la ville de Ndiéne Sarax mu di Serigne Fallou Fall ainsi que son premier adjoint au maire Modou Kane Thiaw di nuyu bu baax ñëpp koo xamante ni rek nee naa la yaa ngi ci conseil municipal bi ci Ndiéne Sarax ay di nuyu monsieur le maire de la commune de Khombol Maguette Boy di nuyu suma xarit Abdoulaye Tine jaajëf Cheikh Bamba. jërëjëf sëñ Xaadim xam naa ñu bëri tey nag dina am communication bi nga def nii dina leen bett parce que bi nga ne ñu ngi nuyu le premier magistrat de la commune de Ndiéne Sarax ñu bëri jàpp nañu da ngay ñëw fii Khombol nga jiite Ndiéne Sarax dafa wane ni kon Ndiéne Sarax tey moo xewle. waaw Ndiéne Sarax nag laa dëkk. ñi ngi ñëw ci yow Ahmadou Khadim Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax nga nekk reporter ci commission domaniale bi nekk conseiller municipal foofu noonu tey ñu bëggoon nga nuyoo bala ñuy dugg ci waxtaan wi ñi nga xam ñi ngi lay seetaan à travers Khombol Link. jërëjëf sëñ Bamba di wax onze billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen ñi ñu seqal plateau bi ak képp koo xamante ne ni yaa ngi auditeur nga nekk tey ci Khombol Link di ñu seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ginnaaw bi ñu nuyoo nag kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yëpp Khombol ak li ko wër commune Ndiéne Sarax bi yëpp ak li ko wër ak kilifa aada yi kilifa cosaan yi kër yëpp ñu ngi fay dugg di leen jox suñu nuyoo di nuyu bu baax tamit suñu wasila sëñ Mamadou Sylla mu ci la wunti macha allah ñu ngi ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla yokk fanam mu gudd lool ak tawféex
di nuyu bépp askanu Ndiéyène Sirakh di jël nuyoo bi di ko teg ci son excellence monsieur le maire Serigne Fallou Fall ak adjoint bi monsieur Mamadou Kane Thiaw di ko teg ci seen loxo ñu jàllale leen ñu ko ci biir commune Ndiéyène Sirakh bi yëpp ak militants yi sympathisants yi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñoom mbir mi ak ñi nga xam ne tamit naataango yi ñu bokkal commune bi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru koor tedd yi ñi nga xam ne ñu ngi ci dugg di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal askanu Ndiéyène Sirakh bi yëpp rawatina askanu Sénégal. jërëjëf sëñ Xaadim sëñ Xaadim yow xam naa ni sëñ Xaadim Njaay nag moom laay faral ndax dama dégg mu laal fi nga xam ne dañ ko bokk man ak moom sëriñ Mamadou Sylla bi mu ko tuddee rek dama tourné xool ko ñun njabootug sëriñ ci la tafsir la waaw ñun sëñ ci la leen yaakaar ñun moom njabootug sëñ ci la leen xam naa sax ci yow laay tàmbalee damay bàyyi Xaadim mais ñëw ci yow ndax comme ñoo bokk sëñ ci la du ma tàmbalee ci moom ci yow laay tàmbalee ñu bëggoon a xam yow kan mooy sëñ Xaadim Njaay ak ban taxawaay nga am ci commune Ndiéyène Sirakh. waaw ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonant bi sant suñu ay ñaari waajur sëñ Xaadim Njaay ndaw la loo xam ne mi ngi yeewoo ci commune Ndiéyène Sirakh nekk koo xamante ne nii du côté social yàlla suñu borom jagleel ñu ci loo xamante ne ni mooy doomu aadama yi suñu priorité principale lañ jël def ko yàlla aussi jagleel ñu bi yàlla defee ñu ginnaaw bi ñu ñëwee ci dëkk bi xool aussi li nga xamante ne ni ab dëkk moom comme li ñuy wax ne saa su ne am na loo xam ne yow boo ñëwee di nga ko mënal sa bopp mën ngaa joxeel sa bopp sa kër dépense mën ngaa tabax sa kër mën ngaa am soxna mën ngaa yor oto booy dawal waaye mënoo jël defar tëli ci dëkk bi yow kese aussi mënoo defar hôpital ci sa ay dooley bopp bu yàlla defee nag nga ñëw fekk ay kilifa yoo xamante ni dañoo jóg askan wi ñor leen ñu am foo xamante ni fii lañ bëgg a jëmale dëkk bi bu la seen taxawaay doyee ak seen capacité bi ñu am image boobu yaakaar naa ne boo ñëwee gis ku bëgg a defar dëkk bi topp ko dina yomb sëñ Xaadim Njaay ma lay wax ne dafa ñëw nekk nit koo xamante ne nii di yewoo ci biir commune Ndiéyène Sirakh seq ko aussi ak waa Ndiéyène Sirakh gi yëpp ci jàmm ak salaam ak li nga xam ne moom la ñu yàlla boole comme li ma la wax léegi am na loo xam ne soo ko bëggee faaw ñu dajale suñu ay xel ak suñu ay xalaat mu doon ko aussi ndaw loo xamante ni day yëngatu ci wàllu politique mooy li ma lay wax ci début waxtaan wi ne la am na loo mënal sa bopp waaye am na loo xam ne mënaloo ko sa bopp boo gisee nag ñu am laxasaayu taxaw li askan yu mënalul seen bopp di jële ko ci seen bopp seen poos te ñu war a taxaw ci Sénégal di dagaanal askan wi seeni soxla boo gisee kilifa yu demee noonu taxaw yàlla am def ñu am taxawaay boobu doo mën lu dul ànd ak ñoom moo waral aussi ma ne politicien ci benn côté ndax politique bi loolu moo ñu ci dugal nekk politicien nekk aussi acteur social nekk aussi acteur de développement nekk ci biir commune Ndiéyène Sirakh ñoo gis nit aussi conseiller municipal nga effectivement maa ngi nekk conseiller municipal ci législation bi weesu ci lay door a nekk conseiller municipal ci mairie bu Ndiéyène Sirakh nekk aussi ci biir commission bu ñuy wax commission domaniale nekk aussi rapporteur commission domaniale boobu ci biir conseil municipal bi. effectivement loolu dinañ ñëw ci kanam tuuti Ahmadou. ñu ngi lay ziarat bu baax a baax xam naa ni tey waa Xombol ñi lay stade yëpp dina am loo xam te ni lu bees lay doon ci ñoom. parce que beaucoup bi ñu defee affiche bi ñu bëri ñu ngi may laaj Xaadim ñun Xombol lañ ko xamee. tey ma bëggoon nga leeral sa taxawaay ak lan moo tax nga ñëw fii nii tey. merci beaucoup Cheikh Bamba encore une fois ci question boobu. yaakaar naa ne loolu aussi dinañ sawar pour tontu ci. di wax ne rek tey li ñu fi indi c'est en tant que membre ci comité bi nga xamante ne ñoo yore wàllum communication du maire Serigne Fallilou Fall. ak ki nga xam ne moo di Modou Kane Thiaw. yàlla dogal nag ñu ànd ak ñoom liggéey boobu. kan mooy Modou Kane Thiaw. waaw Modou Kane Thiaw tey mën nañ ne mooy le premier adjoint au maire. c'est bien. de la commune de Ndiéyène Sirakh. très bien. di nit koo xam ne nit ku yàlla baaxal la. di nit koo xam ne aussi soxlaay askan wi rek. ak nu mu mën a def ba jàppale askan wi rek mooy itteem. loolu di sabab ji tax ñun aussi vraiment bi ñu màggee xaw a fiddili ko tuuti. dëkk Ndiéyène Sirakh dëkk particulièrement Ndiengom mu nekk village bu nekk dans la commune de Ndiéyène Sirakh ñu yëngu ci politique ñu gis taxawaayam
au sein de la commune di sabab ji tax ñu dem sillonné ci moom ànd ak moom liggéey boobu nga xamante ne nii da koy def yaakaar naa ne tey daal loolu moo waral tànk yi xam naa nag comme ni nga ko waxee xombal waaye ñu bari dinañ ne Bamba moom parce que ñaari bu ñu ma gisee rek dañ may gis ci wetu Abdoulaye Tine waaye tamit ma li leen leeral rek ne cër boobu ñu am ci Abdoulaye Tine muy xarit di gore ci ñun cër bu ni mel wala sax bu ko ëpp lañ am ci Ndiéyène Sirakh gi nga xam ne fa lañ dëkk mais aussi moom kóolute googu lañ am ci leader yooyu nga xamante ni tey jii ñoom la yàlla teg ci bopp commune bu Ndiéyène Sirakh. jërëjëf sëñ Khadim ñu gis ni ñu bëri dañ jàpp ni xombal ngay milité fa xombal ngay voté te ñu koy leeral askan wi rek di wax Ahmad moom Ndiéyène Sirakh lay milité yàlla dafa def mu nekk goro ci Abdoulaye Tine loolu dafa transcendé la politique donc ñu koy jaajëfal ci leeral yi ndax ñu bëri xam ñoo loolu beneen bi ci topp it mooy sëñ Khadim bu mën a bëggee laaj tey dañu am information que ni Modou Diaw dafa nekk acteur de développement bu ne sañ am fu mel ni Modou Diaw effectivement loolu tey lan nga ci mën a wax waaw yaakaar naa ne loolu mooy li nga xamante nii rek xam nga Cheikh Bamba dama la koy faral di wax ñaare naa la jëf ba jëf jeex jëf lu baax moo ci ëpp solo lii sabab ji mooy que ni boo nekkee ci jëf lu baax li ngay jëf du mas a réer te itam képp koo xamante ne nii rek dafa bëgg lu baax tey dox ci lu baax toujours day xool ci lu nga xamante ne ci nga nekk. Modou Kane Diaw nag di jëmm joo xamante ne nii nee naa la suñu borom dimbali na ko ci fànn yu bëree bëri. ci wàllu xam-xam waaye ci wàllu koom-koom ak ci wàllu xame. waaye jàpp naa ne ndimbal loolu nga xamante ni yàlla dimbali na ko lépp dafa ñëwaat ba ci aw askanam mu delloowaat ko ci ñoom. am taxawaay boo xamante ne nii au sein de la commune de Ndiéyène Sirakh et environ yaakaar naa ne Ndiéyène Sirakh yëpp dañu ci bëgg waaye commune yëpp dañu ci bëgg ndax yaa ko wax léegi commune bu ci sañan di nga am ku mel ni Modou Kane Diaw ndax taxawaayam jàppalinam ci ndaw ñi jàppalinam ci mag ñi waaye tamit di taxawaay boo xam ne lépp loo xamante ne nii rek jëf na ko ci loxo ndijooram boobu bu sañan loxo càmmeñam boobu du ko xam muy koo xam ne daal dañuy koy dellu di ko ñaanal suñu borom mi nga xamante ne nii moom moo ko yenn mission boobu te mu nangu ko di ko doxal yàlla suñu borom téye ko ba loolu nga xam ne daal moom la door au sein de la commune mais aussi ci li wër commune bi mu mën cee àggale lu kawe njortam. Amin sëñ Khadim loolu moom yàlla dina ko fayal boppam. ndax gis nañ li muy def bu baax a baax. mais je vis que ni yow da nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor communication Modou Diaw am na ci loo xam te ni xam nga ko. est-ce que moom. yi nga xam ni da cee nekk projet yi nga xam ne da cee nekk foofu ci Ndiéyène Sirakh. est-ce que ay ndaw mi ngi leen di jël di leen dugal foofu ñuy liggéey. waaw yaakaar naa ne Ndiéyène Sirakh et environ sax laay wax ak lu dul Ndiéyène Sirakh bari na ci ñoo xamante ne nii tey jii nii ci li nga xam ne moo di entreprise Modou Kane Diaw ci li ñuy yëngatu waaye nag ñi mu gën a privilégié ci liggéeyam moo di doomu Ndiéyène Sirakh yi. man ak samay moroom yu mel ni man. ñu ci bëree tey jii bu ñu sampee kër wala ñu taxawal li nga xamante ni moo di njaboot. seen ay wéyjur amutuñu yitte ci kenn koo xam ne dañ leen di ñaan. wala ñu leen di àbb. c'est grâce à Modou Kane Diaw. kon dafa créer ay emploi yu bari. fii ci Ndiéyène Sirakh waaye aussi feneen foo xamante ne nii du ci Ndiéyène Sirakh mais daal li ko ñor daal moo di que ne nan la nit di def ba mënal boppam. nan la ñuy def ba kenn ku nekk am autonomité boo xamante ne nii. li nga bëgg ci sa bopp. bëgg ko ci sa famille. di nga ko mën. on a vu que ni. au-delà de Ndiéyène Sirakh sax am na ay dëkk yeneen dëkk yoo xam ne. ay emploi foofu ñu bëggoon la ci laaj bala ñuy dem ci Khadim mi nga xam ne moom moo jiite domanial bi. waaw xam naa ne ci côté boobu dinañ ci sawar a tontu ndax tey ji yaakaar naa ne olof day wax gën a jige gën a yay te Modou Kane Diaw dama koy wax ne tey ji il est le premier adjoint au maire de la commune de Ndiéyène Sirakh. waaye tamit citoyen la ci commune Ndiéyène Sirakh. ndax doxin wi nga xamante ne ni tey ji moom lay dox au sein de la commune nee naa la néew na nga dem ci benn commune ci suñu commune yi nga gis fi ku mel ni moom. tey ji boo ñëwee fu mel ni Ngodiane yàlla dafa dogal mu créé fa loo xamante ne nii Cheikh Bamba lu am solo la ndax damay gis suñu jigéen ñi léeg-léeg da nga daan dégg ñuy jóg fajar ñenn ñi 4 heures du matin ñenn ñi 3 heures du matin di dem Diass ñenn ñi di dem Morolan di dem ci ay tool yoo xamante ne nii ay étranger sax mun nañ ñi ñoo ko moom la ñu fay liggéey yaakaar naa ne la ci gën a baax buñ paree dañ koy exporter dans l'étranger
Modou Kane Thiaw waa Ngodiane ñi gis loolu gis yéeneem gis doxinam waaye tamit gis xam-xamam ci côté boobu tax baykat bi nga xamante ne nii bu masaa di bay amaana at mi bu ci nawet ñëwee benn yoon bu ci nawet ñëwee benn yoon li mu ci mën a am ci toolam buñ koy xayma ci benn saaku dugub lay doon lool wala benn saaku gerte tax ñooñu tey jii woo ko waxtaan ak ñoom defal ko teraanga jox ko seen suuf moom itam mu delloo leen teraanga joo xamante ne ni tey jii ñi nga xamante ne ni tey jii ñoom la waxtaanal ba déggoog ñoom ci installé projet bee mu installé tey koo ci dem ci këram gis nga ne kat li mu defoon jig na ko parce que changement am na ci moom changement am na ci famille ñenn ñi macha allah li nga xam ne moom la bawal gën a bëgg muy tabax ñenn ñi tabax nañ ñenn ñi collecter seen i kër ñenn ñi def leneen ak leneen loo xamante ni ay source de développement la mu wëlbatiku réaliser loolu def ci alal ju bari wëlbatiku jël famille yooyu ñu fay liggéey. yaakaar naa ne ay centaines de femmes dañuy xëy ci toolam boobu ak di ci wàcc. yaakaar naa nag du mën a ñàkk ñu teg ci baaraam parce que jamono yii passé y a quelqu'un boo xamante ne nii ñi ngi dégg muy wax ne moom mooy le coordinateur Pastef Ndiène Sirakh mu di Ibrahima Sène teg baaraam ci ne Modou Kane Thiaw suuf si mu jël li mu ci def di yoon loolu dinaa ci ñëw mais daa am fu mu bëgg a dut baaraam on a vu que ni moom Modou Thiaw mi ngay wax ñun xam nañ ko parce que mos nañoo ñëw ci biir tool yi benn jour fekk fa préfet toog ak moom ak su ma juumul ak gouverneur su ma juumul biñ ñëwee ñu visité tool yi j'ai vu que amoon njariñ askan wi effectivement tey ñu gis lu bëree bëri ci côté bi nga wax avant ñu dem ci domaine bi am na ay poste de santé yoo xam ne tabax na ko. waaw loolu ñu bëri dañ ni am na ñu amul bëggoon naa yow nga xam ne yaa ngi communication nga am loolu ci leeral. voilà loolu dinañ ci sawar pour ñëw ci parce que li may wax rek lu ne fàng kenn du ko jeex. tey jii boo demee fu mel ni Mbewaan. ma nga fay construire benn poste de santé boo xamante ne nii. nee naa la li mu ci def ci xaalis. takku na lool mi ngi ci def lu toll ci 87 millions. 87 millions. ci fonds propre loo xamante ne nii xaalisu boppam la. ci li muy liggéey. mook ay liggéeykatam ak njabootu boppam ci la ko def. boo demee tey ji dëkk bu mel ni Mbar Diack ak ni mu toll Modou Kane Thiaw moo ko électrifié sur fonds propre def ci lu toll ci 18 millions de francs CFA. tey jii fu mel ni Kayre Mbewaan moo ko électrifié sur fonds propre def ci lu toll ci 4 millions 600 de francs CFA. boo demee dëkk bu mel ni Mbari. muy dëkk boo xam ne bu enclavé la woon di amoo ci dëkk bu ñuy wax Njuufeen. moom aussi moo ko électrifié sur fonds propre. def ci lu tollook 6 millions 700 mille francs. dëkk yu mel ni Njee fii ma dëkk muy Sanc dëkk yu mel ni Kër Mandiaye mu def ci 12 millions de francs CFA. Kaba Fandène extension bi mu def ci lu toll ci 1 million de 700 francs CFA. yaakaar naa ne kooku njariñam tey ji bu fekkoon ne dañoo toog di ci wax wala ñuy wax li nga xamante ne ni tey ji def ko def en tant que citoyen de la commune de Ndiène Sirakh mais en tant que bonne volonté ku yàlla dimbali nga pare pour dimbali sa population yaakaar naa ne buñ ci toogoon tey jii di ci wax mën nañ fee fanaan. waaw sëñ Khadim li nga wax ci moom parallèlement ni sëñ Fallou Fall di doxee. doon maire moom mu doon adjoint. kon ñoom ñaar ñëpp ñi ngi accompagner commune bi. ci doxin woowu la ñuy dox. ñoom ñaar ñëpp dañoo sillonné. kenn xaarul sa morom ci loo xamante ni njariñal commune bi la. suñ borom defal leen déggoo goo xam ne. dama koy wax léeg-léeg ku ci mel ni Khadim Ndiaye ku ci mel ni Moustapha Ngom mi nga xam ne mi ngi ñëw toog ànd ak ñun jataay bi Ndiaga Faye ñu leen di nuyu au passage muy ànd boo xam ne ànd nawle la ànd gor ànd ñaar ñoo xamante ne nii da ngay xam ne ñii c'est des hommes très ambitieux ànd ñoo xamante ne da ngay xam ne ñii dañoo am yéenay defar parce que lépp loo xamante ne nii lu baax la kenn du ci xaar sa morom te kenn du ci ñëwit di ci xemet wala nga ci am dara loo xamante ne nii da nga ko ciy dindi wala boog nga am dara loo xamante ne da nga ko ciy wàññi yaakaar naa ne Modou Kane Thiaw ci doxin woowu la nekk ànd ko ak le premier magistrat de la ville mu di Fallou Fall c'est pas daal xam naa ne daal Modou Kane Thiaw li nga xamante ni moom lay def au sein de la commune ñun en tant que population de cette commune ñun en tant que ndaw yu yeewoo foofu am fa ay kilifa xam njëriñ lim ñu amal liñ ko mënal moo di ñaanal ko suñ borom yokk ko defal ko gudd fan ba yéene ji nga xamante ni am na ko mu mën ko réaliser. waaw laata may demaat ci sëñ Khadim sama dernière question ak yow laata may dem ci sëñ Khadim kenn mënul ñàkk moo sëñ Modou Thiaw ñun ñi nga xam ni sax da nga toog ngay wax ñuy dégg réalisation yam def na ko wallaay ndeysaan ñëwee tey ci côté hydraulique wàllu ndox yaakaar naa ni am na loolu ci laal
ci wàllu ndox ñoom aussi taxawaay boobu lañ ci am parce que yaakaar naa ne bi ñuy ñëw ci commune bu Ndiéyène Sirakh ñaari seetu doo lañ fekk ci commune bu Ndiéyène Sirakh mu di li nga xamante ne nii moo di seetu doo bi nekkoon Kaba ak seetu doo bi nga xamante ne nii moo nekkoon fi nga xamante ne nii moo di Ndiéyène Sirakh mais tey jii yaakaar naa ne ci côté boobu forage yi nga xamante ni def ñoom yokk nañ ko fi mi ngi toll boo ko doon lim mi ngi toll ci 4 forages yoo xam ne yokk nañ ko ci te bi ñuy ñëw ñaar lañ fi fekkoon benn mi ngi mbeewaan caacaw gi nga xam ne fi la Modou Kane Thiaw dëkk beneen bi nekk Ndengleer Nduuf ñu am seen forage bopp boo xamante ni daf leen di alimenter foofu Guy Kuli ci Kaba ñu def fa forage boo xam ne ànd ko ak seen benn partenaire bu tudd Modou Gueye Fall waaye tamit Ngijaan Xaali ñu def fa benn forage boo xamante ne nii ànd ci seen beneen partenaire boo xamante ne nii mi ngi tudd Modou Gueye Fall ba tey ak Njufeen ak Mali Kumba très bien du toll ci 5 dinaa ñëwaat ci yow sëñ Khadim maa ngi lay nuyu di lay jaar baax ginnaaw dégg nga li sëñ Khadim wax Khadim Fall ba wax léegi nii ba wax di benn leader bu nekk foofu damay bañ a bon may dellu siwaat rek sëñ Bamba di leen ziaraat bu baax di dellu siwaat ci waxtaan wi sëñ Khadim sànq dafa touché point bu xaw a sensible jëmale ko ci ki nga mënoo wax domanial te doo tudd président commission domaniale. Modou Kane mi ngay wax mi ngi waxtaane fii mi Khadim Fall di wax mooy président commission domaniale pour Ndiéyène Sirakh maanaam pour volonté bi nga xam ne ak engagement bi nga xam ne am na ko à travers la commune de Ndiéyène Sirakh Khadim Fall doon ci wax ci laa la bëgg a indil rek yenn anecdote yu xaw a tuuti li mu wax ne si côté emploi tey jii boo koy xool man mii en personne ci entreprise am laay liggéey entreprise privée boo xam ne ci laay xëy di ci liggéey man ak sama yeneen i moroom ci biir commune bi soo leen doon wàññi du ñu jeex mu defal ñu ay contrat indéterminé ay CDI dégg nga kon tey jii kooku bu demee ba ñu fal ko ci askanu Ndiéyène Sirakh jël ko teg ko ne ko yaay président commission domaniale bi yàlla def mu am habilité wu ña muy liggéeyal ca biir entreprise am di leen fay weer wu dee ñooñu la jël delloo si leen ci commune bi pour ñu ñëw jàppale ko ci liggéeyu commune bi en principe ma personne tey jii boo gisee commission domaniale ni muy doxee moom en tant que président man en tant que rapporteur lépp loo xamante ni mi ngi xew ci wàllu domanial conseil municipal moo koy composé conseil municipal ku ko wax conseil yi ku leen wax seen différence de parti. mais lan moo tax comme benn un leader génn wax ci domanial bi peut-être da ngeen a jalgati wala dafa yaakaar ni da ngeen a jalgati. xam nga foofu laa jëm si sax. ci pour leeral maanaam jaar-jaar yi ba mën la expliquer ci loolu laa nekk sax ndax lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy doxal ci wàllu foncier dafa am ay procédures yoo xam ne ci lay jaar. bu nekkul cadre exceptionnel comme li Khadim doon expliqué sànq muy tool yi nga xam ne am na benn leader d'opposition bu génn indexé ko ci cadre tool yi nga xam ne moo nekk Ngodiane ñu koy exploité d'ailleurs foofu la indexé le président en question. mais nag yéen di ngeen jël aussi dafa bari nag. ndax même les Xombolois aussi parce que man mosoon ma invité 2STV. mooy profité wu sax wax ko ci di nuyu nag sëñ Fallou Fall sama xarit la sama baay la sama sëriñ la. invité na ma 2STV ma wax ni CO ak usine bi nekk foofu dafa bokk ci territoire u Ndiéyène Sirakh mais après beaucoup de jeunes Xombolois disent que ni dama juum parce que dañ jàpp ni ci commune de Xombol la nekk alors la commune de Xombol est limite dafa tuuti foofu yéen ñu bëri dañuy wax ni yéen da ngeen di jël seen lépp ngeen ñëw ba ci xefi Xombol ngeen taf ko fi maanaam looloo tax ne bu leen indexé foofu day baax ngeen leeral lan moo waral loolu. dëgg la suñu diggante ak Xombol sax amuñu sa problème. parce que boo koy xool Xombol lépp 1,5 kilomètre la carré sur tous les bords. tey jii boo koy xool li may wax ci cadre domanial ki nga xam ne moo jug tey di indexé loolu muy indexé loolu nga xam ne moom la teg loxo dafa am loo xamante ne ni Khadim wax na ko sànq ci commencement ay waxam mooy ñi nga xam ne ñoo yor seen occupants yi ñi occupé wu li nga xam ne mooy seen tool yi borom tool yi loolu dañuy wax ne ñooñu seen occupation la
ku ci nekk am nga occupation boo xam ne sa occupation personnelle la boo xam ne moom nga am muy sa tool yu sa maam goroon ñu occupation boobu ñu tuddee la ko ne lii mooy sa occupation ci biir domaine bi ñooñu tey jii mais ñooñu bu ñu amee tool dafa am ma ñëwaat dinaa la bàyyi nga développé ñooñu bu ñu amee tool tey commune bi soxla ko ñoom dina am part boo xam ne dañ leen koy jox effectivement des commune doo koy jël loolu dafay baax nga nettali procédure bi su ko defee nit ñi mën a xam ok très bien bu fekkee ne cadre morcellement parce que dafa am différence lii ñuy wax ay tool la concerné eggagul ci domaine boo xam ne commune bi daf ko commune lu muy morcelé dafay def délibération effectivement délibération bi day jaar au niveau du conseil municipal bi ñu ne dëkk sàngam dañu soxla ay kër yu ñu dëkkee dañuy def délibération pour dëkk sàngam ak dëkk sàngam dañu fay dagg ay kër loolu ñu ngi concerné cadre administratif bi nga xam ne ci commune bi la concerné loolu dafay jaar au niveau du conseil municipal très bien conseil bi voté délibération bi mu jàll délibération bi président bi nga xamante ni mooy monsieur le maire jël délibération jébbal ko président commission domaniale mu instruire organes yi nga xam ne mooy organe technique yi war a ñëw dagg ci kër yi dem ni CFCADEL bi ak ñooñu tout un procédure la procédure boobu la ñuy jaar mais lii nga xam ne moom mooy wàllu tool yi nga xam ne ay occupation personnelle la nga xam ne borom tool yi ñoom moom seen ay tool loolu waxtaan la entre borom tool yi ak ki nga xam ne moom lañ jël tool yi teg ko ci loxoom xam nga commune moom mën a def délibération occuper espace du domaine national mais kenn mënul foqati tool yi jàmbur yi muy bay parce que xam nga bu nawet jotee kenn amul sañ-sañu dem ci nit lu muy bay indi fa say machine commencé di jiiti toolu jàmbur. mais revenons ci li tax ñu indexé leen. voilà très foofu mooy la question principale. indexé bi. dañ ki ko indexé li muy indexé daf ko indexé sur du vent parce que xam nga lu tax moom li mu maîtriser wul. mooy à ce que commune bi tey jii dafa am lu muy doxee mooy côté bi ma la njëkk a wax beneen côté bi mooy entre ñi nga xam ne ñoo moom seeni tool di occupant yi ak ki nga xam ne mooy intéressé bi nga xam ne am nañ droit ñoom céder seen occupation comme ñëw ci yow tey nga soxla occupation bi waxtaan ak ki nga xam ne moo ko moomoon ngeen waxtaan juboo ci ay conditions mu jël occupation am céder la ko ne la mën nga ko def ci sa biir projet comme ni ko Khadim waxee gis liggéey boo xamante nii adjoint au maire bi mi ngi ko amal ci wàllu agriculture njëkk a implanté ay tool au niveau de Mbéyaan gi nga xam ne ci la dëkk ñu gis ay résultats yoo xam ne mi ngi koy produire à partir du tool boobu nga xam ne moom la njëkkoon a implanté nit ñi aussi dem ba gis ne mbay mi am na impact boo xam ne mi ngi koy am au niveau social nit ñaa ngi commencé di fréquenter ay dem ba ay Morolan comme ni ko sëñ Khadim waxee di jug ay 4 heures du matin ak yu demee noonu ñi nga xam ne ñoom moom seen occupation te pratiquement boo koy xool yenn occupation yi yàgg na ci télé bi da nga ko fa daan romb pendant des années kenn defu fa dara nawet bi léegi-léegi li ñu fay bay mais teewut am na ñu ko moom teewut am na ñu ko moom waaw bu ñu fa deful dara am na mais ñu ko moom léegi gis nga ñoo ko moom mooy li ma lay wax discussion la entre ñoom borom tool yooyu ñooy waxtaan ne mën nañoo céder seen occupation adjoint au maire bi mën nañ la céder suñu ay occupation nga def projet bii mais céder occupation yi entre discussion la entre deux parties mooy ki nga xam ne moom lañ koy jox ak moom mi nga xam ne moom moo yor moom occupation bi di ko utilise di ko jëriñoo ñaari part lay doon ñoom ñi nga xam ne léegi nag mi ngi mel ni yow mi moom sa tool bu ma soxla woon tey bëgg faa bay déwén damay ñëw waxtaan ak yow bu ñu trouvé ay conditions nga ne ma man kat comme paa yi ni ñu daan def sax jox ma ndalu foofu benn 30 000 francs léegi bu ko defee bu déwénee mën ngaa utiliser tool bi bay ko. mais loolu amatul léegi parce que léegi nit ñi dañoo éveillé dañoo yeewu. ok très bien te dafa am loo xam te ni am na dégg naa fi nga waxee bu baax a baax. xam naa ni yaa ngi défendre sa leader mooy Modou Thiaw c'est normal mais ki nga xam ne indexé na leen aussi li mu wax am na fu mu ko teg peut-être xaw ma ba xam lan mooy dëgg nag. mais li ñu mën a wax mooy la question que je pose mooy. est-ce que les villageois ñoom dañoo jaay seeni tool wala jaayuñu seeni tool. ok léegi loolu xam nga lu ñu koy tuddee. d'abord pour ñu wax wàllu jaay bi. nit ki dafa am li ñuy wax intéressement la entre yow. ak le partie prenante bi nga xam ne moom tool bi. kenn du wax sax acte de vente wala acte de intéressement la. intéressement bi mooy lan. sama occupation bi mën naa la ko céder. mais da nga may jox un intéressement de tel. montant boobu ñi nga xam ne moom la ñuy allouer borom tool bi. ça veut dire que moom Khadim li mu wax sànq ne boo koy xool borom tool bi la ko ci amal njëriñ mooy pratiquement léeg-léeg nga gis koo xamante ne nii toolam situation bi dëgër na tool bi bayeetu ko def na ay at presque daf ko doon tayle ci benn 30 000 francs
muy def ay 2 ans du ko lijjanti. mais moo ko moom. moom occupation léegi occupation boobu moom dafay am possibilité tey jël occupation bi dem waxtaan ak benn bailleur ne occupation bi ñu def am un intéressement entre ñoom ñaari parties yi su ko defee moom loolu noonu njëriñam lay doon lay wëlbatiku parce que léeg-léeg nga gis koo xamante ne bu séddee li nga xam ne mooy occupation daf ko séddee bu ko séddee day mën a tabax këram mur collecté bu amul woon ay néeg tabax ko parfois mu nekk ci situation yu précaire yoo xam ne dina am beneen situation bu mu changé ci vie am loolu entre particulier bi la ak ki nga xam ne mooy ki moom droit d'occupation bi. kon moom ça veut dire que li muy indexé bu fekkoon ne dañu ne adjoint au maire bi dafa dem ca Ngoodiane natt ko lu fa neex def fa ay tool ci ay toolu jàmbur borom tool yi seen bopp ñoom ñooy revendiquer. mais nag loolu mu am parce que borom tool yi fi mu toll ñooy revendiquer ndax du moom dong am na ñeneen ñoo xam te ni bëgg na noo wax mais peut-être amuñu porte boo xam te ni fa lan mën a waxee dafay baax nag yooyu yëpp ngeen leeral ko ndax du mën nga koy leeral mais internet yi nga xam ne ñooy seetaan nga koy leeral. li may wax sax ñëpp ñu ngi may dégg. nee naa la sànq dafa am ñaari procédure yoo xam ne ci la ñuy jaar gis nga borom tool yooyu à chaque fois que commune bi depuis acte 3 de la décentralisation entrée en vigueur. à chaque fois que commune bi am ay morcellement yu muy def ci ay zone day laajte ñi nga xam ne ñooy propriétaire droit coutumier yi ku nekk sa tool fu mu nekk dañuy ñëw ànd ak topographe bi natt. mais est-ce que avant loolu dina am concertation maanaam waxtaan. effectivement xam nga dëkk bu nekk tey Ngoodiane. am na chef de village su ma juumul. effectivement est-ce que yooyu dina waxtaan. comme effectivement noonu lay demee. gis nga bu fekkee ne dañuy soxla ay kër. c'est par le biais du chef de village la waa dëkk bi di jaar. wax ko ne dañuy soxla ay kër formuler seen ay demandes ñëw indi ko au niveau de la mairie déposer ko fa. bu fekkee ne cadre concertation la entre parties yi nga xam ne ñoom ñooy cédé seen occupation kooku entre borom tool bi la ak partie civile bi nga xam ne moom lay cédé occupation ñoom ñooy waxtaan ba trouver un consensus bu ñu trouver un consensus nag xam nga foofu boobu diggante soo bëggee wax ne am na lu fa xew wala am na un problème entre ki moom sa yëf cédé ko joxe ko te jëluñu ko par la force avec un intéressement kooku keneen ku ñëw di ci wax. mais ça veut dire que ci kon mais loolu am na parce que bi ñu defee affiche bi xam nga Bamba xombal fii ñëpp xam nañ ko bi ñu defee affiche bi man am na ñaar ñu ma posé question yoo xam te ñi ngi Dakar kenn ki def ni ma man maa ngi dëkk ci biir dëkk bi mais sama tool yi maam koo xam te ni bokkul sax ci dëkk bi moom moo nu woo téléphone di nu jaay terrain yi loolu lan moo waral loolu. au niveau de Ngoodiane. au niveau de Ngoodiane. voilà léegi. lu waral loolu. xam nga li ma lay expliquer. léeg-léeg ñoom. dafa am loo xamante ni bu ñu defee morcellement ba pare. dafa am benn calcul bu ñuy def pourcentage ci parcelles yi ku nekk sa occupation ni mu toll nombre de parcelles bi ñu fa morcelé dafa am benn pourcentage de parcelles bu ñuy jox borom occupation yi. day ànd ak attribution. day ànd ak attribution. dañ leen di jox acte yi sax d'ailleurs. parfois ñoom ñi nga xam par exemple benn famille bu am benn 2 hectares ñu seddu ko près wala mu am 3 hectares ci benn morcellement ñu seddu ko plus de 21 parcelles wala 22 parcelles. famille boobu 22 parcelles yi leer na bu ñu nekkee 5 personnes dëkkee wuñu 22 parcelles yi ñoom ils ont obligé ñu céder yenn parcelles yi loolu mooy waral yenn cession yi am à l'intérieur parce que ñoom en personne yi nga xam ne ñoo yoroon occupation yi d'ailleurs ñu ngi ci circulé ñoom ñoo yor ay actes yoo xamante ne nii dañ leen ko jox en tant que seen part ci suuf si ñu dagg morcelé ko dañuy am benn calcul boo xam ne moom la ñuy def pourcentage boobu moom la ñuy yëkkati occupation bu nekk ñu ne la yow am nga nangami parcelle ci biir morcellement bi parcelles yooyu dañu la koy jox la acte administratif yi nga xam ne moom nombre de parcelles boobu concerné léegi nag yow en tant que partie nga yor ay acte administratif yooyu sa domaine la yow lañ ko séddee am nga possibilité séddee ko ñeneen sa session bi mi ngi jógee ci à partir di ñi yoroon droit coutumier yi ñu séddee leen ay actes ñooy def session yi ko. est-ce que ñi nga xam ni dañuy bëgg tabax comme ci commune yëpp ñu dans toutes les collectivités territoriales ku bëgg a tabax da ngay am droit de construction est-ce que yéen a ngi taxaw ci loolu. effectivement tabax yi moom ku bëgg a tabax. dañ lay boo ñëwee am kayit. ñu defal la autorisation de construire nga ñëw. yéen a ngi koy def foofu ci Ndiéyène Sara tabax yéen a ngi koy def ci Ndiéyène Sara effectivement loolu dinañ ko vérifier c'est des questions yoo xam te dañ koy vérifier mais nag yi nga xam ne yëpp dañ koy laaj c'est juste que bëgg rek nit ñi xam internet yi xam moo waral question yëpp ñu koy ubbi am na solo ndax ñun xam nañ ni kilifa gi nekk foofu muy Modou Thiaw acteur de développement la te social da ci am doole ñun ñi am nañ benn projet boo xam te ne bi ñu koy doxee kër Serigne Abdou Karim Mbacké ci doomu Serigne Abdou Karim bi ñuy dem man ak sa soxna Fatma def na benn participation bu am solo ci déplacement
déplacement ba ma doon def te alors que ñun sax dëkkuñu ci commune Diène sax ñu ngi dëkk fii ci Xombol kon bu nit defee lu baax ñun dañ koy wax parce que man korog laa musa taxaw ak moom waxtaan ak moom dinaa ñëwaat ci yow tuuti Bamba wax nga ci hydraulique ndox mi wax nga ci forage yi yëpp gis naa loolu lépp aussi lu baax la mais mën na gën a baax ndax sëñ Modou yàlla cëral na ko xam nga suñu borom bu la cëralee da nga koy nungu ñi ànd ak yow nungu ko créé na plus d'emploi ba ñi mu créé ci emploi ñi ngi tabax ñi ngi dimbali seen askan loolu la naan nit doo ko may jën da nga koy jàngal na muy nappe apprendre à pêcher au lieu de donner du poisson comme ni ko monsieur le maire Maguette Boye di waxee ñun ñii tey ci loolu lañ génne fi ñuy liggéey muy université ba ñu nekk di université bu Bambey Maguette Boye ñu jël rek dugal ñu fa tey ñu ngi sant yàlla bu baax ak ñeneen ci fànn yu ne ñu ngi ko ciy nuyu bu baax di ko ci jaajëfal Xaadim dama la bëggoon a laaj ci wàllu éducation parce que est-ce que Thiaw am na lu muy def ci éducation ndax mosuma gis ñu wax ci lu bokk ci éducation lu muy def te suñu borom bu la dimbalee ngay créer emploi di tabax ay infrastructure yoo xam te ni askan wi dañ jëriñoo est-ce que éducation mi ngi ci laal waaw yaakaar naa ne commune bu Ndiéyène Sirakh moom amul benn volet boo xam ne wala benn aspect boo xam ne aspect de développement la boo xam ne jàpp naa ne ñun des nañ ci ginnaaw dinaa ñëw ci sa question laata may rebondir tuuti rek ci li nga doon waxtaan ak Xaadim te yaakaar naa ne ci volet éducatif bi tey boo demee fu mel ni Kaba Fandène école ba fa nekk ñoom ñoo ko clôturé muy école primaire ba fa nekk ñoo ko clôturé. c'est la commune moo ko clôturé wala la personne de moo. la commune parce que Modou Kane Thiaw en dehors homme social bi nga xamante ne nii moom la doon il fait partie des membres de la commune de Ndiéyène Sirakh mooy le premier adjoint au maire bi nga xamante ni moo nekk Ndiéyène Sirakh. très bien kon yaakaar naa ne li nga xamante da koy def ci jëfam. ci jëfi boppam muy dooley boppam ak li nga xamante ni xëy na commune bi ci dooley commune bi la ñuy sukkandiku lépp rek dañ koy tegaat ci kawam parce que jàpp nañ ne moom lañ fal ngir jàpp ne moo ñu tane ci éducation pour mën a ci wàllu éducation école de clôture bu Kaba mu clôturé nañ ko yokk fa 2 salles de classe boo demee Ngogam Séréer clôturé nañ école bi yokk fa 2 salles de classe boo demee Ndengaleer Mbaar construction de deux salles de classe lañ fa def boo demee Ndouf ga nga xam ne fa la Serigne Fallou dëkk yokk nañ fa 2 salles de classe ci école bi tabax fa li nga xamante ni moo di 2 FA clôturé boo demee Mbar Diak dañ fa créer école élémentaire boo xamante ni cycle complet la 6 salles de classe clôturé ko boo demee fi nga xamante ni moo di Guy Kuli école primaire ba fa nekk ñoom ñoo ko clôturé boo demee dans la village de Ndiéyène Sirakh créé nañ fa 2 FA yoo xam ne dañ koo clôturé waaye aussi créé fa li nga xamante ne ni moo di lycée bu Ndiéyène Sirakh CM bu Ndiéyène Sirakh yokk fa li nga xam ne moo di 2 salles de classe ci école primaire ba boo demee Mbouloxteen ñoo clôturé école élémentaire ba boo demee Mbewaan ñoo clôturé école élémentaire ba soo demee Parar ñoo réhabilité école élémentaire ba miiré ko ba mu àgg tey jii boo demee village bu mel ni Diol ñoom ñoo clôturé école ba. mais Sëñ Xaadim xam naa ni dagguma la mën ngaa taxaw ci point boobu nga yem mais li ngay wax nii neex na lool mais da ngeen di fay après publicité parce que benn dañ leen a jox sunu antenne nga toog yor sa projet di wax lu fiable lu leer kon Sëñ Modou dañ lay wax ni la yow yaa ngi def lu baax yaa ngi def lu baax ci commune bi mais mën nga ko gën a yaatal parce que bàyyi nañ la largement yàqulun li sa benn élément ci question yi dañ leen ci posé kon nag ñi ngi lay wax ni la ñun waa Xombol Link ñun ñii lañu yàlla bindee suñu antenne ku fi ñëw dañ lay dalal tatagal la poser la les bonnes questions laal fi ñu war a laal lépp mais duñ vexé kenn ak ku mën di doon nag muy parti pouvoir opposition kon nag ñun ñi nga xam dañoo nekk Xombol Link Xaadim suñu yóbbante dañ ko waxal ni ko ay appareil lañ bëgg appareil parce que gis nga ñun ay téléphone la ñuy jël filmer te téléphone bi léeg-léeg da yëpp di koy faaleen léegi nag dañoo bëggoon rek soo eggalee moo ñëwaat ci beneen volet acca loolu xam naa ne Modou Kane Thiaw moom xaritu seen directrice bi la incha allah Fatou xam naa ne loolu moom bu ne toq ci noppam néewuma dana def lépp waaye dana ci def lu mu mën village de Diol Ndiaye construction de salle de classe village de Ndouf ba tey jii ñu construire fa li nga xam ne moo di daara moderne fële ca Ndouf village de Jokkul Njaalige ñu clôturer li nga xamante ni moo di mur bi école ba mais aussi def fa ay salle de classe tey au sein de la commune de Ndiéyène Sirakh amul benn école boo xamante ni clôturé wuñu ko. mais est-ce que tabax ngeen benn. amul benn école boo xamante ne comme tabax benn école entière ni lii
la commune moo ko tabax sans l'appui de personne est-ce que loolu am na. non li ma la wax léegi nii mu di Mbar Diack école bi yéen yéen a ko defar cycle complet. cycle complet. la fa mairie bi ñaata salle moo fa nekk. 6 salles de classe moo fa nekk. 6 salles de classe moo fa nekk très bien. ñu clôturé ko. mais dégguma nga tudd sa dëkk lu moo tax sa dëkk. Njengom aussi Njengom dafa bokk nag ci dëkk yi nga xamante ne nii. yaakaar naa école dafa jiitu laata ñuy ñëw. ndax dafa amul doole wala moo tax. ankay macha allah Njengom aussi taxawaay boobu lañ fa am. wax naa la léegi ñun fi ñu dëkkee mu di ci kaw tali bi. xam nga yow suñu kër. extension boobu yëpp mu du kan. maa ngi nuyu sa famille bu baax a baax ñëw naa fa reer fa ay mbaxal yu neex. ñu nuyu famille bi soxna si paa bi ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax égalé na. li ma bëgg na rebondir rek tuuti ci par rapport ak Xaadim mooy ci problème mu foncier bi nga doon wax léegi. xam naa moom sax moom ma ci ëpp maîtrise parce que. ci lay yëngu. vraiment mais faaw du mënut a ñàkk ma teg ci baaraam. li tax ma ci teg baaraam moo di. ki nga xam ne moo di Ibou Sène. autoproclamé li nga xamante ne nii nee na moom mooy coordinateur u Pastef au sein de la commune de Ndiène Sirakh. dafa dal ci suñu kaw kilifa. te kilifa ak jàmbur boo ci dee dal xamal la ngay wax mais bul xam liñ lay tontu. loolu mooy li am. mais nag am na xam nga da nga wax léegi nii ci ne yaatuwaayu commune bu Ndiène Sirakh. ak Xombol li indi loolu moo di acte 3 de la décentralisation moo ñëw ériger communauté rurale yëpp en commune bu njëkk communes yi ñoo daan constituer ay quartiers communauté rurale yi di constituer ay villages loolu moo tax yaatuwaay boobu mën a amee noonu. mais li ngay wax ni bett nañu bari nag tey ci Xombol. tey boo demee fu mel ni Ndiène Sirakh. fu mel ni li nga xamante ni tey jii moom la Modou Kane Thiaw def foofu. mais Modou Kane Thiaw il a l'expérience def na ko feneen fudut fii. dans ce pays comme fan. boo demee fu mel ni Mbewaan. foofu la ko njëkk a essayé ci village natalam ci suufa boppam. damaa jàpp ne mbir yi ci li nga xamante ne nii moom lañ jógee mu di élection présidentielle yi du ñàkk ñu ñaanal son excellence monsieur Diomaye Faye monsieur Bassirou Diomaye Faye. suñu borom yan bi nga xamante ne nii moom la ko yan mu doon loo xam ne dina ko oyofal. soo amee jàmm rek Sénégal ñëpp am jàmm te yàlla na ko yàlla may jàmm. yàlla na ko yàlla may jàmm. xam nga Cheikh Bamba. damay wax ne résultat yi ñu jógee. warul tax kenn génn fëgg sa dënn jàpp ne tey jii am nga doole wala jàpp ne yow tey jii am nga mën-mën boo xamante ne nii war naa mën a tax ngay autoproclamé wu ci loo xam ne exeegul moom Ibou Sène lan la def ci commune bu Ndiène Sirakh boo war a mën a taxaw ne day indexé kenn ci commune bu Ndiène Sirakh ci loo xamante ne nii def na ko. mais est-ce que li mu wax am na ci information. li mu wax amu ci benn information te li mu wax du dëgg. lan nga ko mën a confirmer. li ma mën a confirmer ne li mu wax du dëgg. mooy que ni ñi nga xamante ne nii tey jii ñoo séddee Modou Kane Thiaw seen ay tool. dañu cee waxtaan ak moom ba am ci ak déggoo. bien avant concertation. Cheikh Bamba li ma mënut a comprendre moo di que ne tey boo demee fu mel ni Marolan. am na projet bu ëpp bu Modou Kane Thiaw bi ki ko moom. il n'est pas un Sénégalais. c'est un étranger. bari na ci Sénégal boo demee fu mel ni jas gi ki moom projet boobu il n'est pas un Sénégalais c'est un étranger te bi mu ñëwee am ak déggoo ak borom suuf yi dafa dem ci mairie bi ñu délibéré ko devant les conseils devant le sous-préfet pourquoi pas Modou Kane Thiaw li ma fi lim léegi ci ay baax yoo xamante ni da koo def ci loo xam ne lu nu mën a teg baaraam la te mën na maa waat fii ma toog ne li mu def xamuñu ko moo ëpp fuuf li ñu def nii. waaw mais xam nga mën nga def baax. mais du tey comme nit ki bu la bëggee xalab. waaw léegi nag xam nga Cheikh Bamba soxor. baaxut. mag ñi dañ ne soxor day wëlbatiku doon jaani biir nekk ci biir ab borom lekk ko ba mu jeex. te loolu ku ci nekk war na koo mën a daw ci boppam. dégg naa ko mu wax ne nee na xaw ma ba mu nekkee Guinée problème mu ceeb problème mu mbay ceeb nee na bu nekkee maire ci commune bu Ndiène Sirakh dina ko essayer fii mais damaa jàpp ne mbir soo ko bëggee te yow nga nekk ci doo xaar bañ fal la rek nga door cee nekk Modou Kane Thiaw lii mu nekk nii da cee nekk bien avant muy doon maire. lii mu nekk nii tëbuñu tëb nit ñi ne ko demal kaay ñu waxtaan ak yow. mais xam nga ñëpp mënuñu ànd ak yow. waaw ñëpp bëgguñu sax mu ànd ak ñun. en réalité. très bien mais aussi dañuy leeral nit ñi parce que yàqkat yi guddi la ñuy jóg di yàq di wax loo xamante ni leeru leen li nga xamante ni moom laa koy wax moom Ibou Sène directement moo di que ne ëllëg buy wax na wax ci loo xam ne am na ci information yu leer buy wax na wax ci loo xamante ni leer na ko ne li dëgg la Modou Kane Thiaw ñi nga xamante ni ñoo ko jox suuf si dañoo toog waxtaan ci ay charte ba déggoo ci la ñu koy laaj mu def ko dem à la mairie conseil yi voté ko mu jàll devant le sous-préfet validé ko. ñu attribué ko sa suuf. attribution bi lu leer nañ la
kon yaakaar naa ne suñ ko dëppee ay caméra xanaa mu jóge ci ngañaay loo xamante ni peut-être moom jàpp na ne def na ci dara te damay wax ne élection yi du élection yoo xam ne dañ cee leader local da cee mën a natt boppam. Ibou Sène Ndiéyène Sirakh ga mu dëkk mosu faa jël deuxième ci élection. Modou Kane Thiaw dans le départ dans l'arrondissement de Thiénaba ak élection yi dur gi muy dur gépp il est le seul et unique leader bi nga xamante ni moom moo gagné centre de vote am muy Mbéwane ga mu dëkk. amul beneen leader politique dans l'arrondissement de Thiénaba. bu mën a taxaw ne gagné nga sa centre de vote bu Modou Kane Thiaw. waaw mais xam nga élection yi ni mu demee. mooy ñaar moo amoon. continuité ak rupture. waaw mais c'est le xam nga ci loolu laa bëgg a ñëw sax parce que sénégalais yi. les sénégalais ont préféré la rupture et les sénégalais ont choisi. du nag caagee nag ne dañoo génn ci mbir rek fal nañ njiit lu réew bu bees ñaanal nga ko léegi ñi ngi dolli waat di ko ñaanal suñu borom gën a oyofal yéen bi mais nag moom bu fekkee ne dafa pare pour combat wala dafa pare pour di xalaat loo xamante ni ñëwagut na xam ne mbir mi romb mbirum Bassirou Diomaye Faye la woon ñoom Amadou Ba et genre mais fi nu jëm mbiram la ak ñun mbiram la ak monsieur le maire Falilou Fall mbiram la ak ki nga xamante ni Modou Kane Thiaw te loolu yaakaar naa ne moom Ndiéyène Sirakh ga mu dëkk mosu faa jël deuxième mosu faa jël première ci élection kon lii bu amee war naa taxaw xoolaat boppam ne man lii lan laa ci war a def ba xam moom lan la contribuer ci lii lu mën a indi ngañaay. li nga bëgg a wax mooy moom dafa jàpp ni am na doole ndax ndam li moo tax mu bëgg profité pour wax. effectivement dafa jàpp ne am na doole ndax ndam li ba tax mu bëgg cee profité ne day jiima diaboliser la population de Ndiéyène Sirakh ak ki nga xamante ne nii mooy Modou Kane Thiaw te loolu dama koy wax ne ko fii ci Khombole Link TV laa koy wax ne ko loolu mënoo koo réussir. parce que moom ci jëm boppam bu toogee rek ci néegam war naa mën a xam ne deful ci commune bu Ndiéyène Sirakh lu commune bu Ndiéyène Sirakh wala mën a xoole ci moom pour voter le président Diomaye yow koo xam ne yow mënoo créer dara boutique bi nga créé woon sax daanu na yow koo xamante ni yow poulailler sax yow mënoo koo créer. mais Bamba loolu ci dara xam nga maanaam en politique. non c'est juste pour lui dire que ne. waaw Modou Kane Thiaw lii mu réussir nii en Ngodia. non man dama la wax ji bi ñu doog a démarrer ni la. man je connais pas assez la personne de Modou Kane Thiaw. mais bi ma njëkkee taxaw ak moom xam naa ne ku sañoon commune bu ne wala kër gu ne nga am fa ay Modou Thiaw yu bari. voilà mais n'empêche que ni nit ki am na sañ-sañu. taxaw wax li nekk ci dëndam. même bu ko dee contrer na contrer dinaa ñëwaat ci yow léegi ndax xam naa ni fi nga ko jàpp baax na lool c'est vrai que yaa ngi waxee ak le cœur. comprendre nan la parce que ku bëgg sa leader bëgg nit koo xam te dafa amal askan wa njariñ. da ngay wax li ngay wax nga koy waxee ak xol. maanaam doo ko waxee ak merte. xam naa li ngay wax lu dëgg la ci yow. et puis di ñaanal Modou projet yi nga xam ne am na ko ci foofu Ndiéyène Sirakh ak commune bi yëpp. yàlla jàppale ba yëf yi mën a yegg jàmm. nuyu suñu Fallou Fall baax nag sànq dama ko fàttee nuyu. di sama baay di sama xarit. xam ne saa bu ñu tasantee ba ci la rek bi ma ko mujjee gis ci màggalu Sëñ ci la ñuy waxtaan bi yaatu naam da nga gën a góorgóorlu amal nga saw askan njariñ. macha allah ma ñëwaat ci Sëñ Khadim Ndiaye. Sëñ Khadim dégg nga li Bamba wax sànq ni Ibou moom ma nekk ca fële ca commune ba di opposé wu ak yéen dafa mel ni moo leen fëpp doole loolu moo tax mu laal fii nga xam ne mooy metti muy ci domanial bi yow ban message nga mën a lancé ci lii nga xam ni aussi Khadim xaw nga xaw junj tuuti. damay revenir aat sax ci ay kiyom dafa am loo xamante ni dafa am ci diggante bi gis nga projet boobu mu doon wax ci wàllu Morolan le maire avec son adjoint ak conseil municipal bi yëpp dañoo dox projet boobu Morolan dem dox projet boobu bi ñu demee dox projet bi ba indi ko ci commune bi. allez vas-y. ñooñu ngay wax nii tey ñoo nekk les premiers yu taxaw ci commune bi ne borom suuf yi bu leen joxe seen occupation gars yi dañuy yàq seeni suuf pour te dire que dëkk yi ñu ko waroon a installé tey li tax defuñu ko fa c'est grâce ak seen médiation yooyu ñu doon def te imaginez ñaata jigéen ñoo jóge ci biir commune yi Ndiéyène Sirakh di liggéey Morolan te pourtant ñoom bu ñu demee di liggéey ci tool yi ñuy liggéey ay nit ñoo ko moom ay nit ñoo ko séddee te kañ ko séddee li ko Khadim Fall waxee sànq dëkkul sax ci réew bi c'est que ku dëkkul Sénégal moo mun a ñëw Sénégal doomu Sénégal am suufam am fu mu jaar jox ko ba état bu Sénégal mën a jël kayit yooyu légaliser ko ku dëkkul ci réew mi instant doomi Sénégal ju juddoo di Sénégal. mais nañ ñëwaat ci biir Ndiéyène Sirakh. may terminer tuuti. projet boobu bi mu ñëwee indi nañ ko ba ci dëkk bi indi ko ba ci conseil municipal bi waxtaan ak ñëpp waxtaan ak couche sociale yi ñu war a waxtaan ak yëpp war a implanter projet bi ci biir commune bi. war ko njëkk a implanté village de Ndingler imaginez yow tey acteur de développement nga ne tey soo yoroon commune bi
di nga defar loo xamante ne nii doomi commune bi dinañ ci xëy jigéeni commune bi dinañ ci xëy sa naataango bi fi nekk dem lijjanti loo xamante ni doomi commune bi mën nañ cee xëy jigéeni commune bi mën nañ cee xëy te yaa ngi gis doomi commune bi ak jigéeni commune bi ñuy yeewu 4 heures du matin di dem di xëy ba Morolan ak Diass loolu nga mën a wëlbatiku yow ne dëkk bee la ñor wëlbatikuwaat dem ci askan woowu ne leen bu leen joxe seen. mais tey li ngeen di bàyyi ci tool yi nga xam ne moom la Serigne Modou Thiaw di bàyyi ci toolam yi ndax yéen a ngi koy dugal ci marché yi nga xam ne ñoo nekk foofu aux alentours. au-delà de ça. ñi fay liggéey avant muy egg ci marché public bi ñuy jaayee. gis nga ñi nga xam ne ñooy xëy ci tool yi di fa liggéey jigéen ñi. ñoo ngi may dégg. ku ci nekk booy wàccee boo la tekkee période soble la di nga am soble boo yóbbu sa kër su dee kaani ngeen wit di nga am soble am kaani ak yeneen yoo yóbbu sa kër su dee période pomme de terre la kenn du wàcce ci tool bi sax yóbbu loxoy neen kon xam nga ne kon liy dem ci population bi mi ngi commencé ci ñi nga xam ne ñoo ko doon produire ba pare njëkk cee jot sax marché bi nga xam ne moom lay établir. est-ce que am nga benn marché boo xamante ni comme la commune de Ndiéyène sax tabax nañ ko foofu noonu marché boo xamante ni commune bi moo ko tabax est-ce que loolu am na foofu. effectivement xam ni da ngeen tabax marché li ngeen di bàyyi seen projet ngeen ko indi di ko jaay ci marché public bi. effectivement ñu ngi commune bi tabax na marché àll de marché yu bëri ci dëkk yi. comme fan. tabax na ko def na ko Nduuf. def na ko Ndengleer. waaw Nduuf ñu ngi lay dégg rek waa Ndengleer Nduuf am na àll de marché. Ndengleer am na àll de marché. Beewaan am na àll de marché. Jéen Sarax am na àll de marché. Jéengom am na àll de marché. Kaba am na àll de marché am na marché hebdomadaire. implantation bi commencé na teg nañ première pavage yi ba teg première cantine yi. bu mu fonctionné marché hebdomadaire bu Kaba. très bien kon xam nga ne wàllu commerce. ku tabax marché yooyu yëpp prévoir marché hebdomadaire. établir ko commencé koo liggéey am nga vision pour wàllu commerce nga doxal ko ci commune. très bien ma ñëw nag ci question réponse yi sëñ Khadim. xam naa question réponse parce que li ñu dese bëriwul ñu ngi may signaler ni 10 minutes moo des. dama la bëggoon laaj Khadim. dégguma nga tudd fenn santé. ak élevage. comme yow yaa yore communication bi maa ngi ñëwaat ci domanial bi sëñ Khadim Ndiaye léegi. xam naa question réponse lay doon rek. waaw volet santé bi li nga xamante ne nii maire bu la mairie de Ndiéyène Sirakh monsieur le maire Serigne Fallou Fall ak son premier adjoint au maire. ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal mairie bi réalisé nañ ko ci commune bu Ndiéyène Sirakh boo demee ci village bu Mbulaxteen defar nañ fa un nouveau poste de santé boo xamante ni dafa ànd ak maternité logement sage-femme ak logement ICP boo demee ci village bu Ndiéyène Sirakh réhabilité nañ li nga xam ne moo di salle d'hospitalisation bi. defar fa li nga xam ne indi fa li nga xam ne moo di ambulance médicalisée. boo demee tey jii fi nga xamante nii moo di Nduuf Ndengleer créé nañ fa poste de santé de dernière génération logement infirmière ak li nga xamante nii moo di sage-femme ainsi que ambulance boo xamante nii. koo xamante ni tey da ngaa bëgg a accoucher rek jarul nga ñëw. waaw tey maanaam keno yi nga xam ne ñoo tee commune bu Ndiéyène Sirakh. muy Nduuf Ndengleer. Ndiéyène Sirakh Mbulaxteen Mbeewaan Kaba. amu ci fenn foo xamante ne nii tey jii nit dina fa am jafe-jafe boo xam ne ci santé la te bokkut ak nag case de santé yi nga xamante ni defar nañ ko ci biir commune bi boo demee fu mel ni Njengom ak feneen ñu def fa lu mel noonu. yaakaar naa ne ci loo xamante ni ci commune boo xamante ni commune bi amul carrière commune bi amul benn de source de revenu boo xam ne bu weesoo fonds yi nga xamante ni xëy na état da leen koy jox pour mu jëm ci li nga xamante ne nii moo di fonds de dotation ak fonds de concours yi leneen li ci des lépp ci ay xame ci seen lijjanti yi bopp ci seen dugg-dugg ay bopp moom lañ koy réaliser yaakaar naa ne lii ma yor nii tey jii lii ma yor nii di bilan boo xamante ne nii dañ koo tënk fii mu doon loo xam ne incha allahu rabi dinañ ko def en mode PDF ba képp koo xam ne da nga ko bëgg a vérifier nga vérifier ko. ci loolu laa bëggoon ci lu leer ci loo xamante nii. ku mu weddi rek. mais dama gisul nag ci projet bi. fenn foo leen defee seen site www.commune Ndiéyène Sirakh yooyu pourquoi pas defu leen ko. yooyu ñu ngi ci xam naa ne incha allah dinaa la ci woo comme yow sama waay nga ak soxna Fatou Diémé. waaw dinaa leen ci woo bu ko defee loolu ngeen ñëw comme daanaka loolu man maa ko yore foofu. te yéen samay wóllëre ngeen xam naa dinaa leen ci woo. dinaa ñëwaat ci yow sëñ Khadim maa ngi ñëwaat ci yow sëñ Khadim tey waa ONG Jamra suñu bëggoon tey suuf Ndiéyène Sirakh fan la ñuy jaar ba mën a am foofu suuf comme yéen problème suuf ngeen am. d'accord ñun amuñu problème suuf ñoo nekk commune bu gën a stable ci Sénégal ci wàllu suuf. mosoo dégg ñu convoqué. non am ngeen suuf fi mu toll nii quoi am ngeen problème suuf. non loolu c'est des détails ay détails yu suuf. non lu rëy la nag détails yu suuf ak problème suuf du ñu benn. ndax xam nga waa Pastef fi mu toll ñoo yor réew mi waa Pastef ñoo yor réew mi. ñoom bu ñu alerté rek am na lu yëg. dañu fekk ñu ànd ak kilifa yoo xam ne xam nga lu tax ñu ànd ak ñoom. jub dëggu ak soxlawuñu
askan wi. moo tax ñun ñu volonté wu ànd ak ñoom. très bien te ñun à notre personne sur à notre niveau. suñ koy wax à travers la commune. am na ci ñoo xam ne dinañ xam ne lii ñuy wax fi ñu ko teg du luñ ñu jox du ger du dara. parce que suñu volonté ak engagement ci commune bi. ñoom xam nañ ne ñi ñu àndal am na loo xam ne moom lañ bëggal waa Ndiéyène Sirakh te dox nañ ci. xam nga sànq Xaadim day wax ci kaye bi sax laay wax. dafa am 3 piliers yoo xam ne dafa am solo trop ci développement. nagaaw parce que mooy li nga xamante ni muy wàllu santé. di éducation. daf ko jëloon def ko priorité di hydraulique. bi ñuy ñëw ci commune bi. loolu la jëloon def ko comme première priorisation ci commune bi. def ko priorité. tey jii boo xoolee fu ñu yóbbu wàllu ndox mi ak forage yi dañu ko ajouté. fu ñu yóbbu adduction d'eau bi. mais wax nan ma ni ma yaa ngi wax lu neex sëñ Modou Thiaw c'est bien beau ay réalisation bi rek sëñ Fallou c'est bien mais dañ ni bi ñuy ñëw di voter si le jour élection yi dafa ñëw Ndingler di voter si ay nit di ko yuuxoo te alors que waa Ndingler information bu ma wax la mais wóoruma ba xam noonu la demee mais moo tax ma bëggoon laaj est-ce que loolu am na ba pare dañuy Ndingler bi seen forage bi amee problème moom moo déblé ko 20 millions mu defaral leen forage bi est-ce que loolu am na. effectivement forage bi Modou Kane Thiaw comme ni mu ko waxee. loolu waa Ndingler ñu ngi may dégg. xam nañ maanaam taxawaay bi mu am ci Ndingler. am na détail yoo xam ne sax la ci lépp kenn du ca egg. ndax ki koy def sax am na ci loo xam ne bëggul ku ko génne gémmiñ di ko wax. mais population bi nga xam ne ils sont témoins te ñoo koy dund xam nañ taxawaay ban la am avec la population de Ndingler ak fi mu leen di taxaw. très bien loolu moo am solo. très bien lan mooy sa message bi ngay lancé tey. boo xam te ni tey boo ko waa toute la commune de Ndiéyène Sirakh dañ ko bëgg a dégg à travers li reporter bi nga xam ni ak domanial bi nga xam ni yaa ngi dugal sa loxo. moom may ñu tënk kàddu yi rek. maa ngi nuyuwaat ñëpp. di ziar bu baax a baax a baax yéen ñi ñu fekk ci plateau bi. di nuyu waa Xombol gi gépp en particulier commune Ndiéyène Sirakh bu ñu jógee. di jël nuyoo bi teg ko ci loxo monsieur le maire mu teg ko ci loxo adjoint mu jàllale ñu ko ci conseil municipal bi yëpp. ak ñi ñu bokkal mouvance présidentielle bi. ak suñu naataangoo yi nekk ci commune bi yëpp. li may wax askanu Ndiéyène Sirakh mooy ñu dalal seen xel. ñi ngi ànd ak nit ñoo xamante ne nii dañ leen a yéene. te ni ñu dundee ak ñoom war nañ ko xam. muy le maire di son adjoint yërëm nañu askan wi yëg nañu askan wi jege nañu askan wi. maire boo xam ne heure boo ko woowee jot ko adjoint maire bi 24 heures sur 24 téléphone am du fay. boo ko nee diwa nga dafa feebar mi ngi il est présent am nañ soxla sàngam il est présent boo soxlaa këram ñëw boo ko woowee téléphone mu wuyu la. soo ko woowee jotoo ko bu coupé jëlaat téléphone am woo la lu mu guddi guddi. te social la ñuy doyee njiit. niveau social la ñuy toll mooy communauté bi ñuy dund ki gën a jege askan wi moom la ñu soxla. te yàlla def na ñoom yàlla suñu borom defal na leen loo xam ne askan wi yërëm nañu leen jege nañu askan wi tàngam lu wuñu leen ci seeni soxla. ndaw yi ñuy àndal aussi jege nañu askan wi jege nañu jeunesse bi tàngam lu wuñu leen ci seeni soxla. te loolu moo am solo. waaw muy jaajëfal ñëpp di jaajëfal yéen ñëpp waa Xombal gi yëpp ñu leen di nuyuwaat waa Ndiéyène Sirakh yëpp. très bien waaw di leen wax aussi di wax waa askanu Ndiéyène Sirakh li nga wax ci sa question bi concernant foncier bi nañu dalal seen xel. foncier fii li fi am mooy coow boo ko déggoon ci commune bi di nga dégg ne coow am na bërëb sàngam coow am na bërëb sàngam. détail foo ko dégg mu am. mooy coow lii nga xam ne ñi ngi doon def ci projet bi waroon jóge Morolan ñu indi ko Ndingler. mooy lii ma la wax. ñenn ñi nga xam ne nee nañ commune bi ñor na leen. non foofu moom dinañ ci ñëw parce que waa Xombol Link dinañ def par ma voix. dinañ def jóge fii def benn reportage dem ci biir commune Ndiéyène Sirakh. jël sunu micro jox ko nit ñi jël sunu micro jox ko autorité yi nga xam ne ñoo nekk foofu su ko defee Serigne Modou dina am lu bëri lu mu leeral ak Serigne Fallou xam naa ginnaaw bu nu ko suñu Serigne mayee dinañ ko def incha allah bu neexee yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag Mame Bamba xam naa sa kàddu gu mujj rek ban message nga bëgg a lancer boo doon lancer tey. waaw Cheikh Bamba xanaa di leen nuyuwaat rek te di leen santaat ci opportunité bi nga xamante ne ni defal ngeen ñu ko à travers Xombol Link di nuyu képp koo xamante ne ni nee naa la yaa ngi dégg suñu kàddu ci jamono ji tembe di jaajëfalaat bu baax askanu Ndiéyène Sirakh ci confiance bi nga xamante ne nii renouvelé nañ ko une fois par rapport ak ki nga xam ne moo di monsieur le maire Falilou Fall ak son premier adjoint au maire Modou Kane Thiaw commune bu Ndiéyène Sirakh monsieur le maire Falilou Fall ak Modou Kane Thiaw mënuñu leen a fay parce que yaakaar ji nga xamante ni moom lañ am ci ñoom heure bu ñu soxlaa bu ñu taxawee tàllal seen loxo ñu bàyyi ñëpp jox leen te ñoom aussi ñu ngi leen di sant ñoom bu baax itam ndax yaakaar ji ñu am ci ñoom ba jox leen toujours ñi ngi prôné loolu toujours ñi ngi yaatal loolu toujours ñi ngi taxaw ci nan la ñuy jariñee askan wi mais aussi may wax ndaw ñi ak mag ñi
ne leen na ñëpp ànd ak dal te ñu xam ne développement ci suñu communes yi nii lay mën a commencer door a àgg fi nga xamante ne nii moo di au sommet. à la base lay commencer. xëy na nag jaxasoo am na ci réew mi tell ji waaye Cheikh Bamba man damaa jàpp ne gars yi di wër nii di wax nii damaa jàpp ne rek boo bootee say doom du ñàkk léeg-léeg kenn peut-être jël ci soow nëpp mu gàll la moom laa jàppee waxi ñenn ñi mais jàpp naa ne commune bu Ndiéyène Sirakh bu ko oyofal nag jàpp naa ne commune bu Ndiéyène Sirakh xam nañ bu baax a baax fi leen Serigne Fallou Fall toll xam nañ bu baax a baax fi leen Modou Kane Thiaw toll maa ngi leen di sant ci seen tur ñoom parce que Pape Modou Kane Thiaw daf ñu waxoon nañu élection yi bi mu jàllee nañu teg sonorisation wër Ndiéyène Sirakh gépp santal ko ñëpp gërëmal ko ñëpp parce que xam nañ bu baax a baax tolluwaay bi ñu am ci ñoom xam nañ bu baax a baax cofeel gi ñu am ci ñoom wax ma ne man na nga leen wax ne leen lii tànnum njiitum réew la woon ku ci nekk tànn ne ki nga jàpp ne moo la doy mais li wér te wóor mooy que ne bu tànn gox ak goxaat jotaatee bu ñu tàllalee seen loxo comme nañ ko daan tàllalee askan wi joxaat leen ko comme nañ leen ko daan joxalee parce que askan wi xam nañ ñi leen amal njëriñ te loolu def ngeen ko quoi te loolu incha allahu rabbi dans les jours à venir dinañ ko def parce que man maa xawoon na jagadi bi ma jógee ci campagne yi rek coono yi rek waaw jërëjëf sëñ Khadim Fall moom mi nga xam ne moo ci pôle communication bu Ndiéyène Sirakh la bokk jërëjëf aussi sëriñ Khadim Ndiaye mi nga xam ni conseiller municipal la nekk reporter ci commission domaniale leeral na lu bëree bëri ci domaine wax nañu ñoom ñaar ñëpp boo dajalee seen i wax parallèlement dafa ànd ndax dañ ni nan dalal suñu xel yéen population bi nekk Ndiéyène ngeen dalal seen xel te xam ne am ngeen ay njiit yoo xamante ni dinañ leen taxaw te dinañ raam ci seen i bëgg-bëgg te loolu xam nañ ci dara ma ciy wax ni dëkk moom boo ci nekkee ñi nga xam ni saa bu sa ronkoñ waddee ñu fa te teeloo da nga leen di fonk ñu gënal la ñoo xamante ni da ngay jël sa kàddu di leen ko jox ca xamoo leen tey dëkk boo dem ci collectivité territoriale ku sañoon am fa Serigne Thiaw Mamadou Thiaw ndax gis nañ lu bëree bëri li muy def ci man dem naa ci tool yi visité naa ko xam naa yeneen yoo xamante ni waxu leen ko ndax day bëggul sax ngeen koy wax yoo xam mi ngi koy def au niveau national dem naa ci dëkk boo xamante ni dama fa demoon ci beneen aspect mais bi ma demee gis naa fi lu baax la mu fa def ma xam ni lii moom moo ko fa def kon loolu dañ ko ci remercier bu baax a baax waa Xombol Link nag tey dañoo ñëw dalal ñaari Xaadim beneen Ahmadou nekk seen diggante wax dëgg yàlla ñi seetaan ñëpp aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ni ñun suñu yóbbante mooy ci Mamadou Thiaw ñu ngi koy jaajëfal di ko gërëm bu baax a baax di ko wax ni ko boo eggee yow mi nga xam ne yaay sa communication nga wax ko ni ko ay appareil photo ay appareil la ñuy filmer suñu sañoon ñu am benn caméra mën na ko te su ko defee ñun ay communicant la dañuy wax te ñun ku ñu defal lu baax ñu wax ko te suñu studio bi ku ko gis xam ni financé nañ ci yaa ngi gis am nañ tuuti ay jafe-jafe ci yenn yi mais alhamdulilah yéen it li nga xam ne moom moo nekkoon seen message bi ngeen doon jàllale yàlla leen waa Ndiéyène Sirakh dégg village environnant yi dégg leen te lépp loo xam dañ daan dugal loxo na ko gën a def gën koo càmbar bu baax a baax te xam ni waa dëkk ba jox nañ ko loxo jox nañ ko nopp jox nañ ko seen lu bëree bëri Sëñ Fallou Fall moom waxuma ko ndax moom mooy suñu lépp koo xam te ni saa bu la gisee taxawaay diggante baay ak doom la lay xoolee nekk suñu sëñ teg ci kon nag ji ngi leen jaajëfal baax a baax xam naa du ñàkk sax moom dans les jours à venir dina ñëw def comme li ma wax sëñ Khadim Ndiaye léegi wax ak waa dëkk ba wax ak autorités yi jox leen micro bi su ko defee ñu yaatal bu baax a baax di jégalu ñëpp nag di wax ni émission Cëslaay tey da nga koo def ci talaata ji ndax émission bi mënul woon a ñàkk te suba dafa am lu bari loo xam dafa am ci diggante bi loolu war a ñu def ko tey nag di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal suñu njiitu bees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam ni suñu doomu baay la dëkk fii ci Njagañaaw ñu ngi koy ñaanal yan bi nga xam ni moom la ko yàlla jox yàlla yan bi diis mais su ko téyee yàlla yan bi oyof su amee jàmm Sénégal yëpp am jàmm kon nag na ñëpp booloo suñu force ak suñu doole lépp jàppale ko ndax njiitum réew du caaxaan koo xamante ni boo amee jàmm ñëpp am jàmm yàlla na am jàmm wàllum politique ak wàllum waxante lu ñaaw wàllum jëfante bi nan ko jël ñu teg ko ne ñu liggéey Sénégal parce que Sénégal ñu ñoo ko bokk su baaxee ñëpp la baaxal mais nag suñu delluwaatee ci comité collectivité territoriale kenn ku nekk am na ku la yàlla féetaleel te ñun ñii am na ku ñu yàlla féetaleel moo tax dañuy nuyu ñëpp di jaar ñëpp di balu ñëpp ak bu fekkee wax nañ loo xam te ni dañoo juum nañ nit ñi baal di wax suñu yóbbante ngeen bañ koo fàtte ci Serigne Mamadou Thiaw rek mooy li nga xam ni dañ koo besoin yi nga xam dañ koo soxla di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla def jàmm ci Xombol ci Ndiéyène Sirakh ak te ci Léwunte sama dëggu Serigne jërë ngeen jëf Web Radio Xombol Link, votre première radio en ligne à Xombol et environ. Xombol Link au cœur de tous les événements de Xombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. Web Radio
Khombolink, votre première radio en ligne à Khombol et environ. Khombolink au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.